ma dafa dagg Aziz Dabala lañ fekk néegam rey ko moom ak jarbaatam woo yàlla. Asalaamaaleykum association mbalax et chorégraphe du Sénégal ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp waa ci turu Pape Moussa Sonko président ci turu Oumou Sow ci turu Aïda Dada ci turu Mame Bassine ci turu Ndiolé ci turu Mbathio ci turu Ndeye Gagne Siri ci turu Fatou Waré ci turu Khalifa. bu ñaaw loolu di ko jaale képp koo xam ne artiste nga képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci showbiz di ko jaale waa Sénégal képp. asalaamaaleykum mbokk yi naka artiste moo dal ci suñu kaw léegi ñu gën ko xam ci Aziz Dabala nekkoon artiste bu mag loolu artiste bu siiw loolu ci diwaanu Sénégal doon yëngu ci wàllum fecci moom nag la ñu fekk ci néegam daal di koy rey ci anam bu ñaaw loolu moom Aziz Dabala nekkoon artiste feccikat boo xamante ni ràññee ci diwaanu Sénégal moom nag la ñu wax dañ ko fekk ci néegam daal di koy rey ci anam bu ñaaw moom Aziz Dabala di ko jàlle képp koo xam ne artiste nga moom Aziz Dabala. bu lislaam defoon na tool ñu jëwriñ mbokki jullit yi mbokki talibé yi xibaar bu neex ngir yéen ñi di suivre seen chaîne bi ñuy wax Cinevox Plus dina leen gunge ci màggal gi yépp ci ay programme yu amul fenn jaare ko ci ay émission ay reportage wala sax ay plateau spécial ak sax ay découverte yoo leen mës a gis jégleel ko tedd ki ku bañ nag màggal gi rëcc la toppal Cinevox Plus mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak salaam te di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké Bachir xalif général des mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér.